Assalamualaikum sama gars, j'espère que vous allez bien. Jongu gi metti na lol ci opposition bi jëm kon ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. APR ñoo tambali dal ne 100 jours d'incompétence, 100 jours yo xamne Bawar Das kasse la wax kep, 100 jours yo xamne dañuy lambatu Seydou Gueye Abdou Mbow amut luñu yakut président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousseynou Loup Pastef dal ne bu fekkon jomb ak ngor ak am looy rus am na tuuti ci waa APR yi dinañ rus di wax waa réew mi di lañ dégg ndax fiñ def réew mi. Thierno Bocoum daal ne président Diomaye bu fekkee moom dafa jàpp ne attanut nekk président na démissionné wow ndax premier ministre bi ak président bi dañoo nekk ci dil loola la Thierno Bocoum wax. Premier ministre bi moom jox nañ ko pré-rapport la xew kon ca littoral bi Bah Diakhaté dañ ko ne recette prison ngir toppewaat ko beneen mbir ci sûreté urbaine mu ne moom du wax. Dafa am benn marché électrification rurale maanaam ci ku yóbbu courant yi ci village yi bu fi état bi amoon jox ko ay nit tolloog gré à gré 71 milliards ak lu topp maanaam yaama neex daal marché yaama neex. Léegi nag ñañ joxoon marché boobu dañoo yore lempo faf 2 milliards 710 millions waaw. Yax bu rëy Marème Faye Sall la doomam ji di Ibrahima doon takk doomi Tahirou Sarr mariage bu rëy yaxu mariage bu rëy waaye président Macky Sall moom kenn gisu ko fa wallaay ndeysaan. Abdoulaye Bathily mu nga def liggéey bu am solo ca bitim réew moom Marème Faye Sall turam wa am na benn cité buñ ko tuddee ci 100 000 logements yi 165 kër la ay nit dem rek dëkk fa. ñu ne lu ngeen fiy def ñu ne dañoo jot message bu leen di wax ne président Diomaye nee na nguur gi fi nekkoon kër yi ñu jëloon góor ci dañ koy joxaat askan wi. Teel a tam xarit yàlla may tam xaritu jàmm ak at mu barkeel jaa ngeen jëf.